الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك يحيي ويميت إنما أمره سبحانه وتعالى إذا أراد شيئا فإنما يقول له كن فيكون. وسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. الله أكبر. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الله أكبر. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله نبينا الآمر الناهي فلا أحد أقر في القول لا منه ولا نعم هو الذي يرجى شفاعته لكل هول من الأهوال المحتحم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من الغرب والعجم. أصلي وأسلم على هذا النبي الأمي الذي زكى الله خلقه فقال وإنك لعلى خلق عظيم. أصلي وأسلم على المصطفى أصلي وأسلم على المنتقى أصلي وأسلم على الهادي أصلي وأسلم على البشير النذير وعلى آله ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم اللقاء. أما بعد mbokk yi ginnaaw mi sant yàlla mi nga xam ne moo wax ci alquran ne man yàlla maa organisé maa teg samay mbir ni laa ko bëggee. gannaaw bu sant yàlla mi nga xam ne moo wax ne ni ngeen di dundee nii man yàlla maa ko bëggee nii. inna iddata shuhuri inda allahi 12 shahran fi kitabillah yawma xalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. ko yàlla moo ko wax. yàlla nee na maa ngi leen di wëndeel ci fukki weer ak ñaar yoo xam ne kenn créé ko lu dul man. inna iddata shuhuri inda allahi 12 shahran. créé na 12 mois yoo xam ne ci laa leen di tourné mois bu nekk wax naa leen nii laa ci bëgg. am na mois yoo xam ne kenn mënu ci aj yàlla nee na man maa ko bëggee noonu. am na weer yoo xam ne kenn mënu cee woor weeru koor yàlla nee na ba léegi sama programme la de du programme état de sama programme la man yàlla. yàlla ne am na ci weer yoo xam ne nag gënal naa leen minhaa arbaatun hurum. am na ci ñeenti weer yoo xam ne nag bokk ñoo géneen yi bokk ñoo bii lii ba léegi yàlla mu ne sama programme. ñu nekk ci rabiul saani am ñu koy wax rabiul axir yëpp benn la. mu topp ci rabiul awwal bi nga xam ne ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddu soo ko passé nga ñëw ci rabiul saani. léegi nga ne bon yàlla weer yooyu nga créé pour lan la mu ne ndax ngeen xam période yi nga xam ne ci ngeen war a jaamu yàlla. seen période yi damaa bëgg ngeen xam période bu nekk la ngeen ci war a def bii ngeen di woor bii ngeen di génne asaka nga waaw weer bi weer la mu ne weer bi asaka bi la mu ne weer bi asaka la wa aatu haqqahu yawma hasaadihi jàng nañ ko. donte ñëpp ci Dakar nekku ci ay béykat waaye yàlla moo ne ki am alal maa ngi koy xaar mu denc ko fukki weer ak ñaar waaye kii bay yàlla ne ko non non yow boo ko moom ne dama ne la wa aatu haqqahu yawma hasaadihi. gis nga xàqawu la ko firee joxe li nga xam ne moomoo ko ci heure bi nga xam ne góob nga
gàncax gi ñor na taw na man yàlla maa ko saxal su ma neexoon ma indi di la ndox su ma neexoon su ma may la ndox léegi nag góob nga am nga meññeef am nga dugub am nga nangam mu ne booy dagg rek génne avec waaw du xàq yow ma xasaat yi lu fa nekk naa xaaral ma xaar tuuti xaaral ma nangam jàng ne non kon ñu bëri nag ne ñu ngi tegu ci waaw du xàq yow ma xasaat yi ñu ne gannaaw alal bi yàlla wax ne fukki weer ak ñaar te mbay mi mu toll na ko fixé ñu ne bu heure bi jotee rek ñoom ñu tiré seen asaka moo tax asaka ji la yàlla wax ne mooy yokk alal bi ñàkk koo génnee mooy wàññi alal bi soo génnee li nga xam ne yàlla ne moom moo ko ci alal bi yàlla mu ne ma barke li ci des waaye boo boolee yëpp yàlla mu ne su ma génnee sama loxo rek nga gis problème alxuraan dañuy jàngal nañ programme yi yàlla bi heure bu ñu wuteeg moom rek conséquences yi dafay ñëw automatiquement ni la programme yi yàlla bi numéro 1 mooy lan mu ne la yàlla ne la bunt bu la neex mën nga koo fëgg waaye nag pour mu ubbi benn caabi rek la mooy tekki baa ñes wax na ci téere bi ne la fal adab al adab yaada saaliki fa innahu l baabu li kulli saaliki fal adab al adab ne na xam-xam li la koy may mooy teggin ndax boo amul teggin ci kanam ki lay jàngal du la jàngal boo amul teggin ci classe bi doo mën a jàng moo tax mu ne buntu yëpp mën nga koo am buntu réew mi yaa ngi bëgg réew mi amal yar parce que nit ñaa ngi lay suivre yaa ngi bëgg maire bi amal yar yaa ngi bëgg nangam islam moo lay jàngal ne la lépp loo bëgg benn kele rek laa lay dénk soo ko amee mën nga am lépp mooy lan mu ne ak teggin ak adab yaa ngi bëgg a xam-xam kay damaa bëgg a jàng damaa bëgg ñu tijji université mais bu ñu ko tijjee bu ñu ko toj parce que sa alal la bu ñu ko tijjee bul yàq bu ñu ko tijjee bul menace chaque fois yàgg na fi nga ne chaque fois mënta ñàkk chaque fois mooy tawat dañoo bëgg lii mais am ta yàq yàlla dafa am moo xam ne daf ko interdit ci alquran nee na inna allah laa yuhibbul mufsidina bàyyi leen ko kal yàlla ñu ne mosuma bëgg yàqkat yi alquran la de yàlla nee na mosuma bëgg te du ma bëgg moom ñi nga xam ne dañuy yàq ñu yàq la ñu yàq université ñu yàq marché yi yàq place yi yàq terre yàq nangam ak nangam alquran islam mi ngi lay jàngal ne la bokkul ci nite yàq moo tax tey droit bii nga xamuñ ko waaye boo demoon ci droit bi islam jàngale tey soo fi amoon terrain tey nekk négligé ba gars yi tabax ko buñ ko tojee dañ daal benn nga delloo wala mu delloo waaye yàq bi lay bañ yàq bi parce que ñu ngi namu sëkkale ñu ngi wax ne la bëgguma ngeen toj loo xam ne ciment ba fer ba lañ ci def coono ya lañ tabaxee lañ occupé lal yëpp nga ñëw tànn moo tax alquran mu ne est-ce que yéen ngi bàyyi seen xel masna wa furaada summa tatafakkaru yéen xeet yi yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam xeet boo xam ne dañu civilisé xeet boo am personnalité xeet boo xam ne yàlla nga ne yéen gën mu ne est-ce que yéen nga xalaat mu ne bu ngeen nekkee ay mbooloo di réunion summa tatafakkaru da ngeen xalaat bu baax ne yàlla nee na afa xasibtum annama xalaqnaakum abathan wa annakum ilayna la turjaun afa xasibtum est-ce que da ngeen a yaakaar ne yàlla dina bind ngir foo ak font ndax yàq yàlla mu ne déedéet wa annakum ndax yéen ilayna la turjaun est-ce que du ngeen retourné ñëwaat ci man ma xool li ngeen doon def enquête moo tax islam di la jàngal ne la bëgg naa nga xam lan moo tax ma bind la ban mission lan moo tax ma def la ci xeet yi yàlla sallallahu alayhi wasallam lan moo tax ma def la julit lan moo tax ma ne la maa ngi xaar ci yow ci ku yi gën a rafet nga xam ne yéen sallallahu alayhi wasallam yàlla bi nga koy tagg bàyyi na fi mu bokk bàyyi na taar bàyyi na lépp ne ko lan ne ko dëgg-dëgg wa innaka la ala xuluqin azim dëgg-dëgg daal sa jikko rafet ni ngi jëflanteeg nit ñi yàlla ne ko maa ngi lay remercier wa innaka la ala xuluqin azim ni ngi jëflanteeg nit ñi rafet waxtu wëkkatuug nit nga bàyyal doo yàq doo saboté doo xuloo yaa ngi reculer ci sa xàqa ngir lan ndax li ma la wax ne la wa innaka la ala xuluqin azim kon diine bi jikko dëgg mooy tax ñu ràññee la ci islam di la jàngal ne la bokk na ci li nga xam ne mooy éwénal seen mbir wala mooy éwénal seen mbir wala mooy éwénal seen réew wala mooy neexal seen dëkkuwaay kulli si xaqin xaqahu alquran moo kaa jëlee de alquran mu
mu ne boo ñu mélangé rek problème am sëriñ bi na jàngale sëriñ bi na jiite sëriñ bi na jàngale xasida yi sëriñ bi na firi alquran sëriñ bi na jàngale hadis keneen ci li ko war bu def ko li ñu dénk respecté ko ministre bi ñu dénk wàllu jàngale bi na góorgóorlu ci loolu kii ña mooy àtte na góorgóorlu ci àtte bi waaye yow sëriñ nga looy àtte islam moo ne la dama organisé ki war a dóor du ñëpp moo war a dóore de du ñëpp ñoo war a tëjee de du ñëpp ñoo war a jàngale de du ñëpp ñoo war a calcul am na ñu ko dégg ñoo xam ne ñooy seetaale réew mi ñooy calcul am na ñoo xam ne ñooy jàngale du ñëpp ñoo war a faj ku nekk docteur boo fajee da ngay ñëwee rek moo tax islam bi ñu wax mu ne ñu ngi waxtaan ndax ñu civilisé ñu bañ a dugg loo xam ne nekk suñu xam-xam mu ne waxtu bu ngeen duggee ci li ngeen xamul rek da ngeen tooñ ay ñeneen da ngeen yàq leneen moo tax islam mu ngi ci ni ñu sa organisé mu ne la taxassus kii ci lan espèce kii ci lan lañ ko dénk lan la jàng lan la xam mécanicien la oto la xam mais xamul plombier kii dañ ko teg ngir lan ngir muy saytu sécurité nit ñi ci Sénégal république maanaam mooy saytu sécurité bi mooy àtte mooy dóor mooy xam mooy nangam ak nangam dañ ko bàyyi loolu moo tax islam dina jàngal nga la bokk na li éwénal seen mbir di éwénal seen mbir réew mooy kenn ku ne kulli si xaqin xaqahu kenn ku ne am personnalité lam jàng ak lam xam mu dem ca nee na bu ngeen mélangé rek problème am gis nañu ay association yoo xam ne ñu ngi dugg ci war a dugg ci état association ak état duñ benn nit ñi dafa am loo xam ne moo nekk ci seen kaw ñu signé ko nangu ko waaye nag yow doo état jamono du état beneen affaire du état moo tax wax dana nekk dëgg waaye ku ko wax matéo ko mën ngaa jëf lu baax waaye fekk matéo ko boobaa da ngay def erreur moo tax islam mu ne bàyyi sa xel bu baax nasiha dañuy laajee biir mën ngaa wax lu baax mais matéo ko wala waroo koo wax wala ki war a lii fooy bi ñëw ko am na loo génnee war naa génne waaye waroo koo génne mooy dina problème parce que waroo koo génnee yow moo tax civilisation dëgg moo lay muccal pour nga nekk ci jàmm il faut nga respecter li nga xam ne nii ku nite loolu lay def ku nite loolu lay def yàlla jàngal ñu loo xam ne war nañ koo bàyyi xel ndax yàlla moo ci alquran ne wa maa tashaa'uuna illaa an yashaa Allahu rabbul aalamiin waaye aaya bi ñu bëri fi ne ñu koy wét te tawxiid dafa am solo tawxiid mooy nga wéetal yàlla bañ a bokkaale yàlla bokkaale yàlla bokk na ci nga toog ci télé bi ne diw bu ma seesee ma fal ko oo incha allah te yàlla wax yonent bi gën a màgg ne ko bul wax mukk il ne faut jamais bul wax mukk danaa def loo xam ne lu may nga wax bu neexee yàlla s'il vous plaît àjjë bul wax dara lu may ne da ngaa wax ne su neexee yàlla yaa yow ma toog ci télé bi daal sëriñ nga nangam na jàkkaarloo Sénégal yi am na loo xam ne boo ko defoon ci arab bi ñu wala sécurité bi tim war nañoo jàppale ci ñi nga xam ne ñu ngi weddi yàlla ci télé yi neexul ñu naqari nañu ñii toog ci télé bi def yàlla moom naan diw bu ma seesee ma fal ko sama wax du dellu gannaaw sama wax du faral lu gannaaw la lu gannaaw la ñi ngi jàkkaarloog yàlla te yàlla kenn mënta jàkkaarloog moom yàlla moo ne laa ya'lamul ghayba illa Allah lii ñëw suba kenn xamu ko lu may yàlla gis nga wóolu yàlla dana leen may waaye ñu ngi sa feeñal sax wóolu yàlla dana ko may waaye dafay nëbb sax karaama gi li ko yàlla may sax léegoo-léeg mu miracle feeñ rus wóolu yàlla yi léegoo-léeg bu leen yàlla mayee karaama du ci rus léegoo-léeg dara ñëw seen xol mu am ñu koy nëbb ndax bëgguñ nit ñi xam waaye toog ci télé bi ay diw ma seesee ma fal kooku tamit gëm li mu wax kooku gëm li mu wax yàlla mu ne wax bàyyi naa ko kooku bàyyi naa ko koon dëgg la diw laa ànd ak diw laa bëgg mu falu diw laay ñaanal loolu neex na yàlla waaye nag yenn xaabaabal yi loolu naqari nañu ñu koy interdit te yàlla interdit na ko yàlla ne wa maa tashaa'uuna illaa an yashaa Allahu rabbul aalamiin du ngeen mën a def dara yéen mënu leen a réussir dara loo xam ne neexuma man yàlla lu ngeen bëri pexe lu ngeen wërdu lu ngeen ñaan mais ñaan yàlla kay jar na baat bi leer na
moo tax bi may tëjee xutba gi Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass wax na benn wax nañ ko bàyyi xel nee na nit ñi war nañoo yeew ba ñu def seen bopp ay dof ku jur nax leen mu ne ku la wax ne baa ngi say wax de nee na ku la wax ne mën naa dem ci magasin yi yàlla yi ubbi ko jël lu ko neex jox ku ko neex mu ne daf lay tax bàyyi ko nee na ku la wax ne mën naa dem ci magasin yi yàlla yi tijji ko jël lu ko neex jox ku ko neex daf lay tax ku toj Gambie toj Niger toj Nigeria toj Ghana toj àdduna bi yëpp yàlla may ko loo xam ne gis nañ ko moo ne ku la wax ne mën naa dem forcé yàlla da lay tax nga ne ko sëñ bi lan la mun a ñaan rek xarit mu ne bunt boobu yàlla ubbil na ko ñëpp nit ñi nañ ma des islam nee na man tawaadaa lillaahi rafaa ku wàccee sa bopp yàlla yëkkati la waaye nag ku yëkkati sa bopp yàlla suufeel la jàng naa ci benn téere borom xam-xam bi mu ne kii mooy yàlla ba ci yàlla mu tii arrière ne yàlla ni ma bind defal ma teraanga ngir ma koy may jël naa décision tey damay dellu son borom nee nañ kooku moo gën a jege yàlla ki nga xam ne day wérdu di jaamu yàlla ba xalaat ci xelam ne sax man fu nekk nii moom maa fi man nee na xalaat bi mu xalaat rek daloon suuf waaye kële dafa yàgg mooy yàlla mais rëccu gi ma rëccu rek arrière tiit te yàlla mu ne kooku moo gën a yëg kii tey yaa allahu yaa rabbi suñu réew mi ngi mooy Sénégal teraanga la mas a am ci teraanga lañ ko fekk suñuy bàyyi ci teraanga lañ ko fekk yaa allahu yaa rabbi ñun gëm nañ ne réew mi taw lu ko jiite ñun gëm nañ loolu parce que man ñee ko ñaan baa gis moo wax ne maa xattu ubtu ghaiban min rabbi bal kullama abdu shakartu bi dégg nga wax ni mu ne nee na mosuma dem ñaan talal sama borom ñaan ko toroxlu tam lañu ma li dama ko ñaan mu ne man maa ñaan ne fa Sénégalu yaxwi taxta zilli Muhammadin nga ne Sénégal du des mukk dina ci kër yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam waaw kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam problème am na fa kër yonent bi mooy jàmm ñaan yooyu nag ñun gëm nañ ko ñu koy fekk réew mi yàlla du ko mujjee mukk ci loxo yoo xam ne daf ñu indil fitna wala ay problème yàlla du ko def ndax yàlla ku baax la ndax moo ne du ma def teraanga fekk di ko dindi inna Allaha laa yughayyiru ni'matan an'ama ala qawmin yaa Allah yaa rabbi aay boobu yàlla ko dëggal réew mi ñu ko bëgg bëri nañ kenn ku ne ak ki nga ko yaakaar kenn ku ne ak ki nga àndal am nga ci droit waaye nag dogu yi nañ ko bàyyi nañ bàyyi dogu yi dogu amul njëriñ parce que yàlla nee na man noppi naa bu yàgg waaye pour suma sa bopp ñaanal la ki nga àndal rek te politiciens war nañoo xam ne sëriñ si mën leen a jëriñ dara lu may ñaan sëriñ ñu la mën a jëriñ mooy xolom mu yéene la yàlla def waaye nit ñi fi ne àgg nañ foo xam ne sëriñ bu bëgg tuddil boppam rek moo doon taalibe yi ànd na leen jëm boo ko defee ñu xam la alquran lañ leen laaj ak hadis am waxi sëñ bi yooyu laaj nga mbiri politique duñu jàng ak kenn moom nit ñi jël nañ ci décision sëriñ bi li nga ko soxlaa mooy addi yàlla ko ñaanal ko defaral ko jumaa mu li lay ñaanal mu ñaanal ko ci ñeeg teel la kulis ñaanal la bu paree jeex na wala mu kontaan yàlla kontaan am na ñoo xam ne buñ bëggee yàlla bëgg am na waaye boo ko dañu ne ci télé yi de ñoom duñ génn ci télé yi de non non am na ñoo xam ne buñ kontaanee yàlla kontaan sëriñ da ngay seetal xolam du dugg këram ànd ak ay télévision mbambaay loolu dana yàqal sëriñ bi xaatiram nga soxla ñaaram sëriñ du mbiri zaahir mbiri manzar du fo te yàlla def ne wa man yu'azzim sha'aa'ira llaahi fa innahaa min taqwal quluub li ma màggal ku ko màggal am ragal yàlla te bokkul ni ci yàlla màggal fi nga xam ne fi la ñuy xoolee diine yow nga def ko di ba sabote moo tax islam ne la waxal ak nit ñi koo seede lim sallallahu alayhi wa sallam ne yàlla na ko bu àjjuma jotee waxal ak nit ñi communiquer nit ñi nga yee leen yéen politiciens yi nga ne leen bàyyi leen dem ci kër sëriñ si di toog ak sëriñ bi même photo yi dugg ay nit dugal seen daal yi ci biir barab boo xam ne alquran lañ fay jàng naa nga du leen jëriñ maa leen ko wax du leen jëriñ di wax loo sëñ bi lu war a wax du leen jëriñ li leen di jëriñ mooy lan yónneel kër sëñ ba jumaa ji ndax àgg na daara ji ndax yàgg na yónni teraanga sëñ bi ñaanal la bu ko jël sa discours am na koo xam ne même duggee ci barabu sell bi dañ ne ko suñu sa daal yàlla naa nekk yi nekk bi lu àddina muqaddas alquran jàng nañu am na barab yoo xam ne dañu la war a màggal ministère yi ak pale yi ak kër sëriñ si duñ benn de fii àdduna fi ne fii diine moo fi ne fii dañ ko war a màggal nañu respecté fonk li yàlla fonk yàlla yaa rabbi ñu ngi lay ñaan may nga ñu ay xel waaye yàlla nañ jëriñoo xel yooyu parce que islam mi ngi lay jàngal ne la am na ñoo xam ne
dañuy wér léegoo léeg duñ wér am na ñoo xam ne am nañ xaalis waaye xaalis bi da leen di sànq am na ñoo xam ne am nañ alal am nañ xam-xam waaye xam-xam bi duñ ci jëriñu da leen di sànq yaa Allahu yaa rabbi yàlla boo ñu boole ci loolu ñun yaa Allahu yaa rabbi personnalité bi nga xam ne amoon nañ ko ci àdduna bi ak ci Afrique yàlla bu mu dañ yaa Allahu yaa rabbi yàlla boo dañ mu di teral Sénégal di ko yëkkati yaa Allahu yaa rabbi yàlla ñu dimbale ñu bokk ci ñi nga xam ne ne shaakiriina yàlla nee na bokk leen ci ñi sant yaa Allahu yaa rabbi ñu ngi lay sant ci réew nit ñi may kontaan na ci yàlla moo yokk yaa Allahu yaa rabbi ñu ngi lay sant ci réew mi ni ñuy doxee ak jàmm ji fi ne yaa Allahu yaa rabbi yàlla yokk yaa Allahu yaa rabbi suñ koom-koom yàlla yokk yaa Allahu yaa rabbi suñ xam-xam yàlla yokk yaa Allahu yaa rabbi suñ sant yàlla yokk yaa Allahu yaa rabbi képp koo xam ne am nga yéene bu baax ci réew mi te man ko yàlla ko jiital yaa Allahu yaa rabbi ñu ngi lay ñaan li bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanoon allahumma wali umurana xiyaarana wala tawalli umurana shirarana ku soxor yàlla boo ko jox réew mi ku nay yàlla boo ko jox réew mi koo xam ne dafay am ci boppam ak fanam yàlla boo ko jox réew mi ku ñuy jaay yàlla boo ko jox réew mi ku ñuy tricher yàlla boo ko jox réew mi ku ñuy mbugal yàlla boo ko jox réew mi yaa Allah yaa rabbi wax nañu ajum loolu nam yàlla su def imaam di toogee na ngeen ñaan yàlla te loolu ne yàlla dana ko nangu الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب الدرجة رفيعة والفضيلة أمرنا أمرا بدأ فيه بنفسه وسلى بالملائكة قدسه وسلس بالمؤمنين من جن وإنس وقال تشريفا للنبي وتكريما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري واكشف عنا من البلاء ما لا يشفى خيرك واكشف عنا من البلاء ما لا يشفى خيرك يا ربنا يا خالق العوالم حل بيننا وبين كل ظالم يا ربنا أنت ترى ما قد جرى فاقسم بالقهر من علينا جسرا فاقسم بالقهر من علينا جسرا فاقسم بالقهر من علينا جسرا اللهم احفظ بلدنا السنغال اللهم احفظ بلدنا السنغال اللهم احفظ بلدنا السنغال وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهب لنا من أمرنا رشدا وهب لنا من أمرنا رشدا وهب لنا من أمرنا رشدا إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقول